Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous. ay ca mbokk yi mi ngi noonu asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokk seen xarit Idrissa Ba fii ci Baolcom ni ñu leen ko diggee woon saa su ne durant weeru koor gi yëpp chaque jour yéen a ngi gis ñu amal ay émission yu am solo di leen ci bégal wax dëgg yàlla ñu fi daan ñëw nag di waxtaan ak yéen waaye tey ñu fas yéene amal spécial laylatul xadri fii ci Baolcom laataa ñuy dem fenn nag ñu nuyu kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi rawatina ñu nekk ci dëkk bi di Diourbel waaye nuyu képp koo xamante ne téléspectateur u Baolcom nga maa ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di la bége tey nag spécial laylatul xadri bi xam naa ne duñ ci wet benn yoon waaye laataa ñuy def dara ñu nuyu sunu PDG El Hadji Mamadou Sylla ñu gën koo xam ci kàggu ndaanaan la jàmbaar la ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla taxaw defal ko jàmm ki mu ci dendal aussi ñu ngi koy nuyu di ko ziar sëñ Fallou di jàmbaar moom itam turandoo sëñ Fallou Mbacké bi yàlla na yàlla defal la tawféex yooyu itam nuyu nag équipe bi nga xamante ne durant mois Ramadan bi yëpp ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne mooy pour Baolcom jëm ci kaw jëm ci kanam waaye di yeete jàng ak jàngale loolu rek lañ fi nekkee kon ñu ngi am mbégte bu baax di leen ziar bu baax ci kanam tuuti itam dinañu béggee képp koo xamante ne yaa ngi ànd ak ñun te di ñu bàyyi xel message yeeg appel yeeg yëpp ci kanam daan ci ñëw waaye laataa ñuy dem fenn ñu nuyu El Mbaye nekk jàmbaar ci ñun di ndaanaan di nit ku baax koo xamante ne borom le rendez-vous du soir moo koy amal chaque aljuma di ci ànd ak ñun saa su ne ci question réponse yi ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax nuyu aussi jantal Baye Fall Baye Ibra saa Touba ñu ngi koy jox wàccuwaayam di ko ziara bu baax a baax a baax tey nag bés bi mbokk yi ci kanam tuuti dinañ ci ànd ak seen soppe seen xarit Serigne As Kandji borom xaas borom xilaas mi nga xamante ni saa su ne ñu ngi koy dégg ci télé yi rajo yi waaye ci tant yi mu ñuy bégal ci Seydina Muhammad sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam ci kanam itam tuuti léegi dinañ fi am ki nga xam ne moo di Mor Sylla Abdou Aziz Ndiaye numéro 2 di jàmbaar di suñu rak di tàggkatu Seydina Muhammad guddik tey gi moom lañ ci fas yéene àndal mu ñuy bégal incha allah ci tàgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom ak groupe bi mu ko àndal ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ci kanam tuuti daañ ñëw ci seen tur kenn ku ci nekk nuyu la jox la sa wàccuwaay tey nag ñu ngi ci ànd aussi ak kàggu ñu ngi ci ànd ak groupe Jamil Sono ci sonorisation bu am solo bi nga xamante ne tey indi nañu ko ngir ànd ak ñun ci guddi gi waaye ñu ànd ci nag ak suñu ay jigéen yu baax ci kanam tuuti ñoom itam kenn ku ci nekk daañu la nuyu daañu la ziar daañu la jox sa wàccuwaay waaye daañu la wan ne bég nañu ci nangu gi nga nangoo ñëw ànd ak ñun ci guddi laylatul xadri bi nga xam ni laylatul xadri xayrun min alfi shahri guddi la goo xam ni mbokk yi moo gën junniy weer kon bu ñu ko dee célébrer ci Baolcom yaakaar naa ni loolu lu am solo la waaye ci kanam tuuti incha allah dinañ ci ñëw ci ay yaatal yu am solo ànd ko ak Serigne As Kandji léegi itam daanu ci ànd ak ñi nga xamante ni ni ñu ko daan waxee rek saa su ne buñ demee ba ci kanam kilifa yi nga xamante ne dañuy bàyyi xel télé bi faaw que ñu nuyu leen ziar leen remercier leen wan leen ne ànd bi ngeen di ànd ak ñun kontaan nañu ci saa ñu téye temps bi ak guddi gi fi mu toll ni heure baa ngi daw dañuy ànd ak suñu rak suñu xarit Mor Sylla Abdou Aziz Ndiaye numéro 2 mu bégal ñu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mor maa ngi lay nuyu. Asalaamaaleykum. maa ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay delloo ziar bu baax sëñ Idrissa. sañse nga lool guddi gi ni nga doxalee tey neex nañu. Waa jërëjëf sëñ Idrissa. ñu ngi nuyu ñëpp. di ziare ñëpp. waaye di nuyu fa ñu bàyyeekoo muy kër maam Thierno Kandji. di nuyu xalifa ba ak rakkam. buñ leen nuyoo rek ñu yóbbaale ñëpp. buñ leen nuyoo rek ñu yóbbaale ñëpp incha allah di la nuyu yow mi ñu dalal fii ak ñiñ bokk ak plateau bi yëpp waaye nag maa ngi nuyu ñi ma ànd ak nga xam ne fu may dem rek ñoom lay ànd ak suñ sëriñ mi nga xamante ne moo war a taxawee bis bi incha allahu rabbi di nuyu jigéen ñaak ñu ngi nuyu waa plateau bi yëpp daal macha allah waaye di nuyu suñu waa kër nga xamante ne paa beeg mère bi ñoom lañ tàggu ba ñuy ñëw. macha allah nuyu leen bu baax a baax. kontaan nañ bu baax a baax si. jërëjëf El Hadji Mor Sylla Aziz Ndiaye numéro 2 nuyoo bi am na solo ñu ngi kontaan ci yow di leen wax ne tey dañu fi ànd ak suñu ay jigéen yu baax Sista Ndeya nekk kenn ci Baolcom di ci jàmbaar di ci def émission yu am solo ñu ngi lay remercier mais di la féliciter ci liggéey bu am solo bi nga xam ni yaa ngi koy def ci télé bi di Baolcom nuyu suñu jigéen suñu xarit soxna Ndeyloo doomu papa As Kandji ñu ngi koy nuyu di ko ziara bu baax soxna Fat Kiné Dieng maa ngi lay nuyu di la ziar di suñu xarit di suñu jigéen di suñu soppe soxna Issa
Dieng moom itam ñu nuyu ko ziar ko waaye nuyu seen xarit bi ñu àndal ñu koy wax soxna moom itam di ko jox wàcc waayam di kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun Mor Sylla tey guddi gi mi ngi ci ànd ak ñi nga xamante ne mooy groupam ñu mën ci lim ki ci jiitu Moustapha Jamil Ngom di Jamil Sono sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziar nuyu Abdoulaye Ñing moom itam di bokk ci awkat moor yi di jàmbaar nuyu suma jarbaat président Petit Papa nuyu bu baax Maxa Samba Diallo di ko ziar di ko jox wàcc waayam nuyu El Bachir te it xam naa ne dina am lu ñu mosal tuuti ci kanam tuuti incha allah Mor ñëpp a ngi lay seetaan nga taggal ñu Seydina Mohamed rawatina waa diaspora bi dañuy bàyyi xel émission bi di ko rafetlu tey guddi gi ñoom laa ko jagleel ay ca Mor ñu dugg ci leelatu xadri bi أنت النور العيون أنت الأمام أنت روح القلوب أنت الأمام في روضة الرسول جلوس هذه يقظة وإلى بداد جد في سيرها فلست تلام هذه طيبة وهذا المقام في اللهم صل على سيدنا محمد صفات المولى والخاتم ما سبقنا تراك بلا قول لا ترادك المتقى على آله حق كنك وجلال وهيبة ووقار وباء وريعة واحترام نحن في روضة رسول جلوس أيوة يقظة وإلى بداد وجلال وهيبة ووقار وباء وريعة واحترام نحن في روضة رسول جلوس هذه يقظة وإلى بداد هنا فالسقي فؤاد لتجبى قرخ سبل هوى ودراب نحن في روضة رسول جلوس أيوة يقظة وإلى بداد فلك في سعود خلخل فيه خمر زللت عليه الغمام في روضة رسول جلوس أيوة يا زيه يقظة وإلى بداد كيف لا تذكب جموع جفوم وهي من قبل أن تراك سجاب نحن في روضة رسول جلوس مصطفى منجل يقظة وإلى بداد كنك يا رسول الإله إني مخيف لك ولا إسائق المستهام يا رسول الإله في كل حين لك مني تحية وسلام نظير رسول جلوس أيوة
waaw waaw ya rasulal ilahi fi kulli khinin laka minni takhiyatu wa salamu ya rasulal ilahi sawqi azimun zahidun wal gharamu fika gharamu nubira wa rasul juluz wadihe ya أيوة يا رسول الله سوقي عظيم زيد والغرام فيك غرام يا رسول الله إني نزيل ونزيل الكرام ليس يدعون ورسول جلوس ريسا يولاي يا رسول الله إني نزيل ونزيل الكرام ليس يدام أنتم مهزة لفاري وبكم يعرف الجود والوفاء وثمام النبي صلى الله على محمد جلوس واو أنت نور العيون أنت الأمامي أنت روح القلوب أنت الأمام أنت يا سيد النبي نفار سبح كل ذين داك وخمون نبير دين رسول جلوس وعزيه يقظته وإلا بنا كنك يمدخل مدخ كل يوم بوازن فيك يا مدي يزال الكلام فيك يا من فيك يا ربي يزال يومك موي واجا فيك يا من فيك يا رصيبة الحمد فيك يا من يزال الكلام فيك يا واو فيك يا بالله موي واجا فيك يا من فيك يا رب العالمين فيك يا من يزال الكلام فيك يا واو فيك يا مويا إلى سماء صلي عليه كلما دام للزمان نوى وفيك يا من فيك يا محمد لمن وفيك يا سيبة الخمد وعلى آله الأجل البرايا وعلى سبيل جميع
سلام بك يا يمن بالله موي واña فيك يا من فيك يا روم محمد لمن فيك يا من بيزان الكلام فيك يا من يزان الكلام macha allah ñu ngi amaat mbégte bu baax kontaan ci li nga xamante ni moom la ñu Mor Sylla ubbilee wax dëgg yàlla ñëpp bég ci yaakaar naa ñu nekk ci plateau bi ak sunu ay téléspectateurs ñëpp kontaan nañu bu baax a baax ñu ngi am mbégte di leen bégee bu baax a baax léegi nag kilifa gi yegg si na ki ñu doon xaar Serigne Ass Kandji borom xaas borom xilaas nga xam ni ñëpp ñu doon wax kañ ngeen koy invité bés ni ki tey nag di laylatul xadri bi moom lañ ci dalal moom Serigne Ass Kandji suñu soppe ñun ñëpp bu ko defee ñu dalalal ma ko takkal nañu ko micro bu ko defee nañu ko dalal Serigne Ass yow la ñëpp doon xaar mu ñëw bégalante ak ñun ci Seyduna Muhammad sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam Kandji ñi nga am mbégte bu baax di kontaan ci sa teew ci jotaay bi macha allah kontaan nañu trop ci wuyu si gi nga ñu wuyu si bismillah Kandji dalal jàmm bismillah macha allah kontaan nañu lool jaajëfalaat leen yéen sunu ay téléspectateurs comme ni ñu ko waxee woon rek ñu continuer ak yéen ci guddi laylatul xadri bi ni ñu koy defee saa su ne dégg ngeen ni ñu ko Mor wayalee taggal ñu Seydina Muhammad ba xol yëpp sedd dañu ubbee ko jotaay bi dalal suñu sëriñ suñu xarit Serigne Ass Kandji borom xaas borom xilaas tey bés bi waa diaspora bi ñu yegee ne yow la ñu invité bég nañu ci bi ñu gisee affiche bi ñu ngi am mbégte bu baax dalal la xam nañ ne sa jot mayu la ko fi mu ne am na fu ñu lay xaar waaye nag olof dafay wax ni koo xamut na nga koy def nam la defa tax El Mbaye ki ñu dalal tey moo di Serigne Ass Kandji borom xaas borom xilaas nga nuyoo ak téléspectateurs yi borom le rendez-vous du soir ayca bu ko defee nga nuyoo ak sunu ay téléspectateurs borom la rendez-vous du soir ndax xam naa ne ñëpp ñu ngi lay xaar El Mbaye. merci beaucoup Oustaz maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu aussi ñi teew fii yëpp di jiital nuyoo bi suñu sëriñ sëñ Ass di rafetlu vraiment ci ñëw bi mu ñëw si plateau bi di nuyu aussi ñu ñuy seetaan ñëpp di nuyu fans le rendez-vous du soir yëpp di am vraiment contentement partagé waat ak yow plateau. vraiment biñ commencé koor gi ba tey gis nañ liggéey bu am solo bi ngay def. macha allah ñuy jaajëfal bu baax a baax ni ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Baolcom di kontaan aussi ci guddi laylatul xadr bi nga xam ne. ñu ngi koy partagé ak sëñ Ass. di kontaan bu baax a baax di la bàyyi nga doxal ba si kanam. am na solo El Mbaye joxal ma micro bi sama waa ji Sa Touba borom thème yi. maa ngi lay nuyu Baye Ibra sañ maa ngi lay fay Idrissa. ni nga ñëwee tey ci émission bi kontaan nañ ci. waaw gis nga jërëjëf nuyanteel ak téléspectateurs yi. maa ngi nuyu ñëpp. xam nga di kontaan tamit di continuer di bokk ak yéen émission bi xam nga di rafetlu bés bi lool di nuyuwaale Serigne Ass. bi nga xam ne dañ koy dégg rek wante tey la ñuy door am occasion gisante moom macha allah xam nga di wax ni daal lépp daal ñu ngi seen ginnaaw doxal leen rek rafet na ba noppi ayca am na nu mbégte ci moom kooku mooy Baye Ibra moom itam di jàmbaar ci li nga xamante ni moo di télévision bi di Baolcom ci kanam tuuti xam naa ni dinañ ñëw ak Sista Ndeya ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi nekk di ko jaajëfalaat bu baax sëñ bi. ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi Kandji. jërëjëf alhamdulillahi allazi lam yazal aliya wa lam yazal fi ulahu saniya iza aamaltahu wajadtahu maliya wa in aahadtahu wajadtahu wafiya qataratun min bahri juudihi tamla'u al arda raya wa nadaratu bi ayni rahmati tusayiru al kafira waliya aljannatu liman ataahu walaw abdan habashiya wannaaru liman asaahu walaw sharifan qurayshiya qaala allahu taala fi kitaabihi qawlan bahiya tilka aljannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiya ahmaduhu subhanahu wa taala hamdan zakiya wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu shahadatan taj'alu lana biha fil jannati qasran aliya wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana muhammadan abduhu wa rasuluhu ya lahu min nabiyyi law ra'aytuhu la ra'ayta wajhan qamariya wa jabinan azhariya wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Idrissa Ba jërëjëf ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaara di la jox sa wàccuwaay
di la kontaane jërëjëf ci initiative bu rafet bi nga def ci suñu xéewal gi nga xam ne moom lañ ñu jox ñun waa Njaareem xalaatoo ci dara lu dul ñu dajaloo ci bisu bu guddi gu màgg gii bis bu rëy bii nga xam ne tabaarakallahu ko xamoon njëriñu bis bi daanaka da nga jaay say nelaw jëndee ko bis bi tabaarakallahu nga dajale ci mbooleem ñoo xamante ne nii yaag ñoom yéene ànd sak waxtu wi ci bis yi ci fii ci malaise bu Jurbel bi tabaarakallahu ngeen di def plateau yu am solo ñu leen di suivre ci internet bi ñu ànd koog Baolcom tabaarakallahu ci njiitalu Baye Modou Silla ñu gën koo xam ci kàggu mu feggoog sëñ Fallou Gueye tabaarakallahu ak sëriñ bi Baye Ibra tabaarakallahu moom ñëw bi daa rafet sax macha allah tabaarakallahu daa murite tey ak El Mbaye nag xanaa beneen tour la moom Mbaye Babacar sëñ Babacar del nangu Babacar gi dégg nga ñu ngi lay nuyu baax di la ziar tabaarakallahu di nuyu suñu njaboot gi ñu fi fekk nga boole ñoom ñu am mbégte bokk ak ñoom jotaay bi muy Mor Silla ñu gën koo xam ci Abdoul Aziz II mu ànd koog suñu rakk yi ci aw yi ci wàllu Jamil tabaarakallahu ak ku ci mel ni Abdoulahi Ñing ak ku ci mel ni tabaarakallahu Serigne Cheikh ak Bachir Samba ak Petit tabaarakallahu yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu nag jigéen ñu tedd ñii ñu fi fekk di leen ziara waaye di ci jiital sama doomu bopp muy sama soppe di sama xarit di soxna Ndey Lo di ko ziara bu baax waaye di ziare soxna Fatkine Jeng tabaarakallahu di ko ziar ak soxna Isa tabaarakallahu ak soxna See Jaañ ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di ziari tabaarakallahu Sista Ndeya moom mi nga xam ne moom ngeen di àndal ci plateau bi tabaarakallahu malfa bi rafet na yàlla na yàlla barkeel di nuyu dijje bi ñambe ak Bokar yàlla na yàlla defal leen jàmm di nuyu ñëpp nag di leen ziar waaye di nuyu nag monsieur le maire mi nga xam ne tabaarakallahu mooy borom dëkk bi waaye di jaajëfal Jaw Baas tabaarakallahu moom it di ko ndokkeel ci koor gi ndax fii barabam la gannaaw ba ko monsieur le maire tegee ci loxoom waaye di nuyu kilifa yi ñu bàyyi ci kër ga sëriñ Mahamadul Habib mi xalifa bi ak suñu wayjur sëriñ Papa Cerno Kanji Baye Daara ak mboolem njabootu maam Cerno Kanji di nuyu suñu wayjur sëriñ Alaaji Fallu Mbakke di ko ziyaara bu baax ak mboolem kilifa diine yi fi nekk yal na yàlla faj aajo yi Idriss loolu daal moo doon nuyoo yi tabaarakallahu am na solo sëriñ bi Kanji nuyoo yi rafet na ñu ngi kontaan bu baax wax dëgg yàlla ci ni nga ko doxale say nuyoo mooy gën a mat foofu suñuy nuyoo moo tax kontaan nañ ci bu baax yal na yàlla fay amaat nañu mbégte jàkkaarloog yéen di leen fàttali ne yéen a ngi ci sunu télévision Baolcom daw leen gaaw ci seen YouTube bi ngeen seetaan ko waaye bu leen ci yem dee leen abonné dee leen aimé vidéo yi dee leen ko partagé bu ngeen ko mënee parce que daf ci am solo bu baax a baax doomu Jurbel moo ko def taxawal ko ñun ñëpp ñu war ci jàpp mu jëm ci kaw jëm ci kanam di leen fàttali na nag tey fi ñu génn sëñ bi sa xarit maam Cheikh Souran men ndeysaan moom moo ñu fi génn ñu ngi koy nuyu di ko ziara bu baax a baax a baax macha allah yàlla na ko yàlla fay nit ku tedd la nit ku yiw la mu ngi ñuy yóbbante tey rek ay nuyoo ci yow ndeysaan wallahi yàlla na ko yàlla defal tawfiq amiin amiin yaa rabbi nuyu ñëpp bàyyi ñëpp xel ñun ñëpp ñu àndandoo tey dugg ci li nga xamante ne moo waral guddi gi guddi laylatul xadri la ñu wax ne guddi gi moo gën junniy weer tey nag dañu bëggoon Kanji benn ci jikko sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu am ko jëfandikoo ko fii ba déwén nga dolli ñu beneen incha allahu taala Idrissa balaa ñuy wax ci jikko yonent bi war nañoo wax màggaayu guddi gi ay ci ndax it guddi gi léegi wax naa ko ci sama tàmbali wax buñ xamoon njëriñ li ci nekk kenn ku ci nekk da nga jaay say nelaw tabaarakallahu ñëw dundal guddi gi ndax guddi la goo xam ne lépp luy jàmm te nit ñi di ko sàkku ci guddi tey jii la ko yàlla di wàcce boo déggee alquran naan inna anzalnahu fii laylatil qadr yàlla nee na ñun ñoo wàcce guddi gu am daraja ga mooy qadr ak al qadr mooy guddi gu am daraja mu mel ni dafa posé Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal ak gaa yi wa ma adraka ma laylatul qadr lan moo leen xamal guddi gu am daraja yàlla ne laylatul qadr guddi gu am daraja googu xayrun moo gën fu min alfi shahri junniy weer ndeysaan lan moo tax mu gën junniy weer dañoo wax ne weer yëpp bokk na ci weeru koor weer wi gën ci weer yi moom guddi gi moom weeru koor ba noppi weeru koor waaw d'accord weeru koor dafa bokk ci weer yi gën guddig laylatul xadr nag moo tax mu bokk ci yi gën nag bu ma juumut am na 9 yoo xam ne dañ ko cité ci borom xam-xam yi
ne bis yoo xamante ni dafa bokk ci bis yi gën am guddi yoo xam ne dafa bokk ci guddi yi gën bokk na ci mawludu nabi. mawludu nabi nag moo gën a foor. ndax moom afdalu la. guddi gi yeneen bi gënee àdduna moo gën a foor xam nga laylatul qadr dañ ne xayru min alfi shahr. moo gën junniy weer waaye laylatul mawludu afdalu lañ wax. ngëneel nag moo gën a foor ci lu yàlla bind. est-ce que. ñu ne laylatul qadr nag jibril moom mooy chef de protocole bi. mooy jiite malaaka yi. moom nga dégg alquran naan tanazzalul malaikatu war ruuxu googu mooy jibril yàlla dana détaché ay malaika yoo xam ne dañuy wàcc ci guddi gi ñu ànd ak Seydina Jibril lan lañ ciy wut si salaamun jàmm mboolem ku dundal guddi gi mboolem ñu toog fii ñëpp kenn ku ci nekk fa nga toog Jibril dana ñëw fekk la fa nga toog mu jox la jàmm ba nga doyal ñu ne ko ak kan mu ne ak koo xam ne moo nga nekk ci néegam doonte ñëwut ci jotaay bi ñuy tuddee yenent bi wala ñëwut ci jàkka yi ñi nga xamante ni dañ fay naafila di fa màggal guddi gi ñooñu danañ am ci yiw wi waaye ñen tëju seen biir néegi di naafila di jël alquran di jàng di jël seen kurus di zikar Jibril dana leen jox jàmm mu ne ba ci jigéen ji ëmb ci jamono jooju mu ëmb doom ja ñoo ngi koy jox jàmm ndey ji ñoo ngi koy jox jàmm waaye nag bu fajar gi xaaree rek ñoom dañuy dem salaamun hiya hatta matla'il fajr jàmm googu moom la ñuy partagé di ko séddale ci àdduna bi univers bi mboolem kuy même kii tëdd di nelaw sax am na ci kon nag tabaarakallahu guddi gu màgg la mu am nag benn sew-sew bu ci am ndax wax naa ba tàyyi ne sa guddi àjjuma gu jot te mooy alxemes ak guddi altine te mooy dimanche ci guddi Seydina Jibril alayhi salaam day fekk Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa mu tëdd ca Medinatul Munawwara ne ko pëkk-pëkk ba rasulullahi jug mu jël dossier jaami jox ko ñu naa kii de dossier tabarakallahu Idrissa Bala diggante dimanche ba alxames tey jii lii ak lii la fi def fii ak fii la fi jaar nangam ak nangam rasulullahi xool bu Idrissa manqué les points yeneen bi remplir point Idrissa sallallahu alayhi wa sallam buñ demee diggante alxames it ba dimanche it noonu la ñuy dem noonu lay demaatee waaye dafa am lu ci nekk mooy yeneen bi dana xool dossier yooyu sëf ñett ñi du xool seen dossier ah am na ñum dul xool seen dossier déedéet rasulullahi am na ñoo xam ne du xool seen dossier ñu ne ko kan moo ci jiitu mu ne kuy naan sàngara rasulullahi du xool dossier gis nga idi li tax sàngara ñaaw bon mooy daf di ndeyu ñaawteef yi moom sàngara waaw moom la ñuy wax ne alxamru ummul xabaayis moo lem ñaawteef yëpp sàngara mooy seen ndey fan nga koy xamee ñu ne dafa am benn waay ju demoon ci ab dëkk def fa benn njuumte ñu war koo rey buur bi ne ko dinaa la tegal ñetti condition boo ci d'accord ñu baal la boo ci d'accordul nag ñu rey la mu ne ko condition yooyu lan la mu ne ko da ngay naan sàngara si wala nga rey liir bii tëdd wala nga tëddee xale bu jigéen bii est-ce que dégg nga wax ji ay ñaawteef la ñaawteef yi bon la mu xam ne ku rey nit te tey ko dañ laa war a rey ku rey nit te tey ko dañ laa war a rey mu ne boobu diis na mu ne ku naan sàngara mu ne ku njaaloo te am soxna baa nga am jëkkër dañuy gas kàmb ba mu xóot ba mu tolloog sa ndigg ñu suul ko jël ay xeer di la sànni ba nga faatu mu xam ne boobu diis na mu ne nag sàngara si boo ko naanee juróom-ñetti fukki yar lañ lay caw 80 yar moo ku xas as gor ñoo bokk benn atte ku xas as gor ci charia dañ laa war a caw 80 yar juróom-ñetti fukki yar mu xam ne bii mu gën a oyof waaye bi mu naanee sàngara si la tàqale kook sagoom rey liir bi tëddee ndaw si kon la yenent bi waxoon ne alxamru umul xabaayis sàngara mooy ndeyu ñaawteef fi feeñ na ci loola yenent bi nag nee na kuy naan sàngara du ma xool sa dossier ñu ne ko ak ban sallallahu alayhi wasallam mu ne ak ñaar ñoo xam ne dañoo dëngoo ñaari jullit yu dëngoo lu ëpp ñetti fan ñu tongoo kenn ku ci nekk di romb sa morom doo ko nuyu du la nuyu yenent bi ne du ma xool dossier ñu ne ko ak kan mu ne ak kuy dëngee ñaari way juróom c'est ça yenent bi ne ne ñetti ñi du ma xool seen dossier léegi nag dossier yooyu ma la wax léegi moom la ñuy jël jox ko yenent bi sallallahu alayhi wasallam muy remplir ñu jël dossier yooyu di ko classé ci asamaanu ñetteel boobu am na bureau bu fa nekk ñoo ngi ko jox ku ñuy wax sijjilu moo géré bureau bi moom nga dégg ci alquran yàlla ne wa ma adraka ma sijjilu kitaabun marqumun buñ demee ba ci jouru tey jii di laylatul qadr
ci la ñuy génn dossier yooyu nag di ko jébbal yàlla borom bi subhaanahu wa taala muy signé di dóor cachet di signé di dóor cachet ba dossier yi jàll bisu tey jii ci la ñuy xool ful bi war a jëm déwén mooy war ngaa gudd fan am déet. kon sëñ bi guddi gi tey nelaw ci xanaa wóorul. wóorul ci tey jii la ñuy xool ñan ñoo war a am situation feeg déwén ñan ñoo ci war a nekk ci seen i bureau. yàlla naa ci bokk. yàlla nañ ci yàlla boole. amiin ci guddik tey jii la ñuy xool ñu war a dem kaso. yàlla signé dóor cachet ci guddik tey jii ci la ñuy xool ñi ci war a am nattu moom nga dégg alquran di wax ne inna anzalnaahu fii laylatin mubarakatin inna kunna munzirina fiha yufraqu kullu amrin hakimin kon bis bi nag mooy bis bi nga xam ne moo gën a foor ci bis yi moom nga dégg xayrun min alfi shahr alfi shahr nag borom xam-xam yi biñ koy détaillé dañoo wax ne moo ngi tolloo 80 ans yu teg 3 mois ak 13 jours nit dund ko di ci jaamu yàlla génn guddi gi ñoo tolloo maqaama boo ci jaamoo yàlla kon guddi gi guddi gu foor la macha allah kon nag jar na màggal yeneen bi nee na maa ngi yéemu ci koo xam ne weeru kooru daaw da koo raw te amu ci benn tiyaaba yàlla nanguwut weeru kooram yeneen bi ne ren ñëw ba jàll te dabaatalu ko ñu ne ko duñ koy dabaatale mu ne ñu fexe góorgóorlu guddi gii ñu dundal ko muy laylatul qadr. Issa yaa ngi dégg. idi kon guddi gii tabaarakallahu buñ ci doon wax ay ngëneel day rëy day yaatu. waaye nag tabaarakallahu da nga maa laaj di ko yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. yeneen bi nag pencam lam ci daan jàngale mooy mbaax. ndax moom ku baax la moom rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. maam Cheikh Alhaaji Malick nee na bokk na ci jikko yi ñu war a jàngee ci yeneen bi. mooy yeneen bi daawul ŋàññi kenn. sallallahu alayhi wa sallam. daawul xas kenn. daawul werante. wa laysa xayrul wara. yajisi bi sayyi'atin. ya'fu wa yasfahu safhan an muzi'ihimi. bokk na ci jikko yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam. wa laysa xayrul wara yajisi yeneen bi daawut fayantoo lu ñaaw. ku ko mës a def lu bon mu fay la lu baax benn firnde laa ciy joxe mooy am na benn bis mu taxaw ak Seydina Omar ci buntu jàkka ji. ndeysaan am benn yoxoot bu ñëw ne naa naqaral rasulullah ñëw fekk yenent bi fi mu taxaw mu romb ko nuyu ko mook Omar mu ñëw ba ci buntu jàkka ji ngeen baal ma mu génne woy yooru yi nag ngeen xam ci internet lañ ne mënuñu koo tudd mu ñëw génne ko taxaw di saw ba xolam sedd Omar ibn Khattab a ngi mer ba tollu fii ne rafet jaasi ji bëgg a rey waa ji Moustapha ne ko bàyyi ko mu àggale. waa ji tuur ndox ba àggal. yeneen bi woo ko ne ko saawaay kaay mu ñëw mu ne ko xanaa xamoo ne fii jàkka la mu ne ko xam naa ko mu ne ko lan moo tax nga dee fi saw mu ne ko maa tey. allahu akbar ku toll ni yeneen bi. suñu waajee baax. wax ak moom mu ne ko maa tey. Omar ne rafet jaas yeneen bi bàyyi ma rey ko mu ne ko bul ko rey bàyyi ko waa ji dem. ndeke wax gi mbo doon wax ak yenent bi di ko jox ay kàddu mu di ko delloo ndeke loolu frappé na xol bi ba xol bi yëg ak iman mu ne wëlbét ñoo jàkkaarloog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa baax Omar mii xam nga ne mënta jàkkaarloog man lu mat 2 minutes te defaruma bagage te boo ko ba woon mu rey ma léegi waaye xam naa ne lu yàlla bind yaa ci gën ndax lii ma def daa ma doon wax ne xaaral ma bonal sa xol waaye xam naa ne kenn mënta bonal sa xol lu yàlla bind yaa ci gën tey laay tub dugg ci islam ne ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi kon wa laysa xayrul wara yajisi bi sayyi'atin yeneen bi bokkoon na ci ay jikkoom daawul fayantoo ñaawteef ku ko tooñ du fayu ya'fu wa yasfahu beneen bi ci des mooy sayyidatuna Aïcha soxnaam la yeneen bi benn bis mus nañ di tukki mu ne caravane bi nañ leen départ bu ñu déparé nañ xool ku ñu jox benn gileem ci saxaaba yi mu des ci ginnaaw nañ ko rawee lu tolloog 1 kilomètre wala lu ko ëpp kooku nag lenn rek mooy liggéeyam mooy bu ñu demee ba ci yoon wi moom bu déparé bagage bu mu dajeel na ko indaale. ndeysaan kooku looloo doonoon mission loolu ko yeneen bi jox ñu départ dem sayyidatuna Aïcha soxla boppam ne dafa soxla boppam kon nañ campé gars yi yësal gileem yi ñu campé escale foofa sayyidatuna Aïcha dugg ci àll bi yàgg fa lool gars yi ne Aïcha ndax ñëw na ñii ne ñëw na ñii ne ñëwut ñii ne Aïcha ñëw na ba dugg ñu ne kon nañ départ ndeke Aïcha ñëwut gars yi départ dem nis tuut ki yeneen bi waxoon ne ko bagage boo dajal ci yoon wi na nga ko indaale fi muy tollool rek la Aïcha génn ci àll bi. Aïcha ne waa gars yi dañoo dem mu ne ko Aïcha lu xew mu ne ko man damaa soxla woon sama bopp ne gars yi nañ ma may. ma dem ci àll bi ma demee ñëw fekk naa ñu dem mu ne ko gannaaw Seydina Muhammad moo waxoon ne bagage bu ma dajeel naa ko yóbbaale kon kaay yéeg ñu dem dañoo egsi rek
Aïcha ak waa ji dañoo egsi rek gars yi ne Aïcha mi yàgg gi mu yàgg fee kon da doon njaaloog waa ji te soxna yeneen bi la sallallahu alayhi wa sallam soxna Seydina Muhammad ñu tuumaal ko njaaloo moo tax wax lu bon ak xalaat ju bon lu fi yàgg la Moustapha commencé xat ci Makkatal Mukarram commencé xat am kersa ndax yeneen bi yëgoo ni lu yàlla bind moo la ëpp kersa te gor su ne boo tuumaalee soxnaam dootut xat ci dëkk boobu yàlla ne ko nag xam nga lan la coow li bari na jëlal sayyidatuna Aïcha mi delloo ko kër baayam ba coow li dal yeneen bi jël Aïcha delloo ko kër baayam coow li dal ñu delloo si ko waaye yeneen bi gor su ne gor la affaire bi jàpp ko fu mu toogee mu ngi sëgg buy dox biir Màkka mu ngi jël kaala gi daal di koy muur ci boppam yàlla ne ko xam nga lan la gaa yi jéggal leen matuñu yaafu wal yasfahu na nga jéggal tey jëllale mbir mi bul ko def ci sa xel wala def ko ci sa kanam toujours ngay jàkkaarloog loolu ndax boo ko defee jëllale woo xanaa bëggoo suñu borom di la jéggal yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko bàyyi naa lépp kon lu yàlla bind Seydina Muhammad moo la ci gën jikko moo tax maam Cheikh Al Hadj Malick ne bokkoon na ci ay jikkoom moom yeneen bi daawut fayantoo lu ñaaw sallallahu alayhi wa sallam wa laysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfahu saf'an an muzi'ihim bi da daan jéggale tey jëllale ñu ne ko beneen bi ban la mu ne wala yazummu ariban laa yuayibuhu kazaka awratahu almuxtaaru lam yarumi rasulullahi bokkoon na ci ay jikkoom yi mu doon jàngale ci péncam Cheikh Al Hadj Malick nee na wala yazummu ariban bi maanaa ahadan yenent bi daawal ŋàññi kenn mbokk yi gis nga ñun Sénégal lii suñu problème mooy da ngay doo xam nit ki xamoo ki mu doon da nga koy séen rek bu ngeen dajee nuyante bu ngeen dajee ci plateau toog waxtaan bu ngeen dajee ci gàmmu toog waxtaan waaye xamoo goo biiram waaye toujours yaa ngi jël sa làmmiñ wi di ko teg ci deram lu ñaaw te xamoo ko xamoo ko Aboubacar yenent bi nee na Aboubacar bokk na ci fukki yi nga xam ne duñ dem safara àjjana direct Aboubacar bu bàyyi woon julli bàyyi woor bàyyi naafila bàyyi aj màkka bàyyi lépp teewut Aboubacar yàlla da ko accordel ne Babacar mi force day dem àjjana waaye taxut mu wóolu boppam moom Aboubacar Sadiq da daan jël làmmiñam di ko wañaar di ko dompat ba làmmiñ bi di deretal yuut yi di génn ngeen baal ñu Aboubacar ne ko lu baax lu ne daan nga ko wax waaye lu ëpp ci lu bon yaa ko wax yow làmmiñ bi te ñun dañuy ŋàññante rek boo toogeeg nit ki nga di ko jay di wax ci moom ay qualité bu la wanee gannaaw nga saaga ko ndey nga di ko jëw loolu baaxut moo tax la ma gàmmee ba waxoon ca Gambie ba may conférence ca quartier bu ñuy wax laati ku daa jaamal damay conférence ba egsi ci domaine bii benn gàmmee jug ku am yaram koo xam ne toll na ni bombar gi jékki-jékki rek ne ma sëriñ bi jërëjëf Kandji yéen nag Sénégal ñu baax ngeen yéen sénégalais ñu baax ngeen ñu mën a teral gan ngeen da ngeen di joxe ñam waaye lenn rek mooy seen sikk mooy da ngeen di gis góomu jàmbur ci yeelam di ko faj te yéen a ngi yore seen robaale kookoo ñu xam kooku ñu xam la kon loolu mooy suñu problème moo tax maam Serigne Touba radiyallahu anhu mu ngi wax ci bind bu ñuy tuddee axiru zaman ne haza zamanu aqbahu zaman li kasrati l isyaani fi l buldaan wa kasrati l amradi wal asqaam wa kasrati l mawti ala al aqwaam wa qillati l xayaa'i fi niswaan wa qillati l xayaa'i fi sibyaan muy dem ba ci biir ne haza zamanu zamanu sukut wa zamanu luzumi lil buyut wa zamanu l uzlati wal firaar ila al jibaal wa ila sahar Serigne Touba nee na jamono ji mooy jamono ji gën a bon ci jamono ji ñu ne ko lan moo tax mu ne mooy yàlla ngay bëri ci réew mi mooy yàlla nag du njaaloo kase yàlla dalaa tere jëw bul jëw kon mooy nga ko yàlla tere la fen nga fen kon mooy nga yàlla tere la saaga yaa ngi saaga sa nawle te yenent bi nee na moytu leen di saaga seen ndey Aboubacar ne ko loolu mooy lan mu ne koo saaga ndayam te fayiwut yàlla yabal ne ñaari malaaka yu koy fayul te ñun ñaata yoon lañ fiy saagante ku la wax lu bon nga delloo ko ku la dompat nga kaata ko ku la wokk nga xuri ko ñoonu lañ bëgg a nekkee ba kañ moo xew ci réew mi ci pencum Sénégal kon maam Serigne Touba nee na bokk na ci jikko yi nga xamante ne nii li tax réew mi bon mooy daal li ma lay digal yow sama soppe mooy jamonoy noppi la ak tëj sa làmmiñ haza zamanu sukut ñu ne ko rek mu ne wa zamanu luzumi lil buyut jamono la joo xam ne taqoo leen néeg yi ak daw nit ñi wa zamanul uzlati wal firaar ilal jibaali wa ila saxaar idi dañoo toll ci jamono joo xam ne Idrissa mooy faaw ñu daw nit ñi moytu leen ndax kuy toogandoog nit ñi léegi ñu wàll la seen i jikko da nga wax lu waxut wala nga def lu defut moo tax sëñ Hadi Niass mos naa dégg mu wax lu am solo mu ne buñ demee ba àjjana yowmal xiyaam ñu ne appartement waa Sénégal dañ koy laaj nga di ko wër Hadi nee na bul wër di laajte nee na boo xoolee fa ëpp bur wi ga ëpp coow jàppal ne foofu appartement waa Sénégal ñun noonu la ñu nekkee feeg loolu saafarawut coow lii du dëñ ci Sénégal gii penc mi du jag
kon bokk na ci jikkoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom yenent bi wala yazummu ariban daawul ŋàññi kenn moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne ko rek mu ne laa yuayibuhu daawul ayibal kenn cim xool koog mël faam xool koog sofam da koo àbb de di yàq deram di ko ŋàññi di ko ŋawtee te boo ñëwee ba jege ko mu tagg la. te boo ñëwee ba jege ko di ko tagg nga mel ni kii du yow kooku la alquran di wax ne muzabzibiina bayna dhalika laa ilaha ulaa'i wala ilaha ulaa'i mooy koo xamante ne nii naafeq baaxut ñooma de. koo xam ne day wax ci kaw wax ci suuf bu mbooloo toogee mu toog di la tagg lu ne mu di la ko wax waaye bis boo ko wanee gannaaw wallahi la adim la muy wax ci sa der bi da nga naan kii du kii moo ma doon takkal garab sànq rek. kon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lim doon jàngale mooy yenent bi daawul ayibal kenn moo tax yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ismun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan an yuhibba ahadukum an ya'kula lahma aqihi mayitan fa karihtumuhu yàlla nee na na ngeen moytundiku ci lu bari di ñaaw njort ñaar ñu taxaw nga ne ci man lañ ne moo tax sama baay sëriñ Papa Thierno Kandji Baye Daara yal na yàlla guddal fanam. amiin nee na bëri nemmat day ñaawal jikko. bëri nemmat. saa su ñaar taxawee nga ñaaw njort ne ci yow lañ ne. ñaaw njort. ñaar buñ àndee nga ne yow la ñuy pexeel kon jubo. booy bëri looy nemmat bu yàggee sa jikko day ñaaw. kon yàlla nee na ngeen moytundiku lu bëree bëri ci ñaaw njort. ñu ne ko lan moo tax mu ne inna ba'da zanni ismun mu ne lenn ci njort yi kat bàkkaar la de. ndax parce que boo njortalee idi loo xamante ni loolu muy dox wala loolu muy wax ak kooku amut bu boobaa yow yenu nga bàkkaar bi te yeneen bi nee na ku jëw am nit baa nga ñaaw njortu ci moom ñaaw njortu bu bon mboolem yow loo nga baax le woon jël nañ ko sëf ko lam bon le woon yow ñu yebbi la ko. am na ñu nar a diis la. Sénégal gars yi amatuñu yu. kon bokkoon na ci yàlla nee na ngeen moytundiku lu bëri ci ñaaw njort ndax leen ci njort yi bàkkaar la yàlla ne wala tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan bu leen di rajo xam ngeen ne rajo mooy lan ma seet si sëñ Saa Touba ñu toog di waxtaan romb waa kër gi ci buntu kër gi ñu toog am koo xam ne xelam dafa ñaaw mu ñëw jël noppam bi teg ko ci palanteer bi di déglu la ñuy wax yàlla nee na képp ku ko def bàkkaar wuñ amoon ñoom jël nañ jox la ko kon Cheikh Al Hadji Malick nee na bokkoon na ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala yazummu ariban laa yuayibuhu daawul ayibal kenn kadaka awratuhu almuxtaaru lam yarumi bokkoon na ci ay jikko moom yonent bi daawul wuññi daawul xaawi sutura kenn moo baax léeg-léeg nga jékki-jékki gis jigéen ak góor ànd yow sa xel la muy njëkk a dal mooy la muy njëkk a daj mooy ñaar ñi dañ doon njaaloo doonte di waxu ko ci sa làmmiñ gis nga ñu ànd rek te kat sharia daf la digal ne ki nga xam ne da nga koo tuumaal njaaloo balaa nga koo tuumaal faaw ngeen mat ñeenti nit te du ngeen bokk ci gox wa ngeen jógee bi maanaa fii ñoo ngi ci Thierno Kandji mbir mi am fi bi mu fi am ci benn néeg fii ci néeg yi ñaari ku jigéen ke ku góor kaa ngi ca biir kee jóge kër gu mag Médinatul kële jóge Asalem Kandagarde kële jóge Kër Cheikh kële jóge Cité Ouvrière ñu dajeendoo ci biir néeg bi te sariya daf la wax ne ñoom ñaar fekk gisoo leen ngeen baal ñu rek ci kàddu yi mu mel ni diggante kuur ak gën na muy def nee na amoo leen droit nettali ko. waaw ñun ñaata lañuy yàq ak deru as góor. ci lañ dëkk de di leen tuumaal ci loo xam ne amul. kon nag mbokk yi lii moo doonoon jikkoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ bëggee penc mi defaru Idriss nañ xool lii ñu jàngat ci ba déwén jël jikko bi tabarakallahu def ko muy suñu formation buñ ko defee ci suñu bopp rek tabarakallahu yàlla mën nañoo dimbale su ko defee nag loolu nga ma laajoon ci jikkoy Seyduna Muhammad nag ne ma may ma ci tuuti nag am na solo tabarakallahu kon nag mu ngi noonu am na solo Kandji kontaan nañu bu baax yaakaar naa ni téléspectateurs yi ak sunu invité yu tedd yi ñoom itam bég nañu noonu rek la demee li nga wax ci jikko yi tamit yàlla ñu yàlla may dégg ak topp amiin ya rabbi ndax sénégalais dafa dëgër bopp moo tax amuñ sa fay xam nañ ne yow sa yitte yëpp mooy nit ñi jariñu tey boo ñëwee ci guddi gi amalal ñu waxtaan bu am solo bi yàlla na la yàlla fay amiin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa ñu bàyyi la nga tàggoo rek ñu daal lay yeewi ndax yitte yaa ngi lay xaar jërëjëf su ko defee ñu ngi santaat bu baax tey gërëm di gërëm tabarakallahu site internet bi nga xam ne mooy Baolcom
ak sa gaay yi di ànd ak yow di la jàppale ci plateau bi di leen ñaan yàlla na yàlla defal leen jàmm yàlla na yàlla gën leen a dëgëral su ko defee nag njaareem ma ngi nii lii doomu njaareem moo ko sos te nit bu sosee lu rafet war nga ko caa mën a jàppale ngir sab dëkk te dañoo wax ne yeneen bi ne na xubbul watan min al iman bëgg sa réew ci ngëm yàlla la bokk te lii tabaarakallah waa Bawol koom def day wane seen bëggum réew su ko defee nag njaareem nañ ci jàpp ci scène bi di ko dooleel tabaarakallah di abonné tey partagé su ko defee yu génn rek vidéo yu génn rek ñu di ko tas man li ma jaaxal ci njaareem mooy da ngay gis ñoo xam ne dañuy nekk ci dëkk bi wallaay di waxtaane xam-xam di woy lu neex mais dugal ay jàmbur seeni statut wala ñu partagé ko wala ñu vi ko moo leen gënal ñeneen te loolu boo ko waxee day ndurug soxor te du soxor nit fa nga bokk wala nga dëkk fa nga sagal leen yëkkati leen loolu wàññiwul dara am na solo de waaw dañoo wax ne wa an yuzhira mahabbatuhu lil watani fi harakatihi wa sakanatihi dañoo wax ne citoyen bu baax mooy koo xam ne yëngatoom ak dalam toujours day wane bëgg réewum te ñun njaareem la ñu am su ko defee yii nii yu mel nii bu amee dañ koy yëkkati ba ñëpp xam ne tabaarakallahu parce que benn site internet rek wallahi buñ ko jàppale woon léegi njaareem jëm ca kanam waaye duñ ko def su ko defee nag mboolem jeune talent yi fi nekk Idrissa baa ngi nii tabaarakallahu bu yoree micro central nga bég bu diriger plateau nga bég pourquoi moom léeg-léeg ci biir plateau yi wala léeg-léeg ci jotaay yi muy dem di fa jàllale ay message ñuy jël yooyu di ko jàllale waaye jël suñu ay jàmbur la ñuy wax ñu di ko partager moo leen gënal fuuf jël ay ñi fi dëkk waaw tabaarakallaahu loolu nag dañ koo war a xeex ñun waa njaareem mu jeex gis nga fii ku fi àgg ñaar ñi ñoo la fi àggale jeunesse bi ak jigéen ñi ñoom ñoo la àggale sama xarit yi kon nag yéen surtout yéen jigéen yi njaareem di soxna yi lépp loo xamante ne nii bokk na njaareem tabaarakallahu te yéen a ngi ci ngeen gën cee góorgóorlu di partager yi nga xam ne ñoo fi nekk ci seen i waxtaan ak seen i wax yoo xam ne am na solo su ko defee loolu day may tur ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk su ko defee ku am tur nag yëkkati gox ba am su ko defee nag yàlla na yàlla faj aajo yi seen plateau bi yàlla na yàlla gën koo yokk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ngi jox ñëpp dig daje incha allah ci zawiya maam Thierno Kandji bi incha allah laylatul qadr bi yàlla na yàlla faj aajo yëpp moor jërë ngeen jëf yàlla na yàlla taxaw leen yàlla eggale seen yoon ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërëjëf sëñ As xam naa ñu bañ la tee ñu yeewi la rek jërëjëf Kandji kontaan nañu bu baax yàlla na yàlla fay la yiw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amuñ sa fay yàlla na yàlla fay la nii nga dëkkee ñun di ñu sagal jërëjëf Kandji ñu ngi amaat mbégte bu baax di kontaan ci sunu ay téléspectateurs comme ni ñu ko daan waxee rek gis ngeen ko sëñ As Kandji ñëw na defal ñu waxtaan bu am solo ci bés bi kontaan nañ ci ñëpp suñu jigéen yu baax yi yu yiw yi macha allah ngeen ñëw ànd ak ñun tey ci guddi gi amuñ seen fay heure bi war ngeen a reer war ngeen a naafila heure bi war ngeen a def yaa ma gën a xam ak gaay yu baax yi ñoom ñëpp tey ñu bàyyi guddi yitte yëpp ñëw ànd ak ñun ci guddi gi amuñ seen fay di leen fàttali incha allah ki nga xam ne moom la ñu invité tey Mor Sylla bismillah Aziz 2 moom itam muy jàmbaar nekk jeune talent nekk ci diwaanu Diourbel di tàggkatu Seydina Mohamed di suñu rakk ñu ngi ñaan ñëpp ñaanal ko te ñu ci bari bu ngeen amee programme di ko ci woo mu leen di bégal ci am na réception yoo xam ne gars yi dañ koy def jëfu diine cant yeeg yëpp képp koo xamante ne woo nga ko di nga kontaan ndax mën na li muy def te ndaw la moom mi nag dafa am bés bu muy def sëñ Fallou le 3 avril incha allah fi ci diwaanu Thierno Kandji bés boobu nag man sama bés la mu ci rendre hommage ñi nga xam ne ñoo bokk seen famille génn àdduna ci ndigalu wayjuram Baye Socé Sylla mu ànd ci ak ay frère am ay sœur am ak ay wayjuram yëpp Aziz Ndiaye bu yëmbal moo koy animé Serigne As Kandji mi toogoon fi léegi moom moo fas yéene amal waxtaan bi kon nag maa ngi cay woo ñëpp jigéen ñi bëgg naa ngeen sañse bu baax ñëw teewe ko moo gaay yi ñoo koy ànd di ko def El Mbaye jour boobu moom def naa leen ay invité d'honneur ngeen ñëw jàppale ko ci bés bi ñu ngi nuyu Bokar Bulow meen di ko jox wàccuwaayam bu baax nuyu ñambe bu ko defee joxal ma micro bi Sista Ndeya mu nuyante ak téléspectateurs yi fan sam yi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel Sista Ndeya maa ngi lay nuyu. maa ngi lay delloo tey est-ce que sa fan si dinañ la xàmmee ak ni nga def. bien sûr que oui. ay ca nuyoonteel ak ñoom rapidement ñu jàll ci programme. en fait kontaan vraiment parce que Ndeya ku ko xam ne Ndeya du génn sax guddi mais da ngeen maa woo ci loo xam ne daf ma neex quoi muy Seydina Mohamed man fu ma xam ne damaa bëgg Seydina Mohamed. foo bokk wallahi taala. foo bokk nawiyee bu mag a mag laa. Fallou Bousso nga bokk wala. nawiyee rek. bu mag a mag ayca merci moo taxee ba kàgg waxee affaire bi ma ne ko loolu moom force dem force raam dem. jooy dem
tëdd di bërëngu damay tey ñëw. moom dama foogoon Mauritanie nga jóge wala Ghana. non non wa xayartu. bu nekk macha allah loolu dafa neex vraiment sama xol dafa sedd quoi en fait jërëjëf. parce que da ngeen ma woo ci ki nga xam ne dama ko sopp Merci comme je viens de le dire beaucoup. ni Seydina Jërëjëf, Mohamed jërëjëf. Ndaya ku ko xam-xam ne Seydina Mohamed moo ko mën a génnee Dëgg guddi la, dëgg en fait la. du ma sax bouger mais vraiment c'est un plaisir Macha kontaan allah, naa macha trop trop jërëjëf. di nuyu ñëpp ñi ma fi fekk ay ca Sister Ndaya la ak chaque jour mooy ànd ak ñun ci seen émission yooyu muy def nu mu tuddati sax ah à cœur ouvert macha allah yàlla ci yàlla def tawféex télé bi jëm ci kaw jëm ci kanam bu ko defee Mor Sylla laata mu ñuy tëjal rek El Mbaye nga tàggatoo ak téléspectateurs yi waaye Sëñ As li mu feex yaakaar naa gis nga ci sa bopp. Oustaz jërëjëf merci beaucoup ñi ngi remercier aussi ñi ngi doon seetaan ñëpp di jaajëfal sëñ As vraiment waxtaan bi am na solo kontaan nañ bu baax a baax ci li nga xam ne dugal nañu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jox rendez-vous gars yi rek ci beneen numéro le rendez-vous du soir di incha allah di nuyu aussi ñi nekkoon si plateau bi yëpp di nuyu Sister Ndaya suñ sister bi di ko jaajëfal bu baax a baax di rafetlu aussi liggéeyam di remercier aussi gars yi nga xam ne ñoom laa doon àndal ci le rendez-vous du soir di leen jaajëfal bu baax a baax a baax jërëjëf Oustaz jërëjëf joxal ma sama waa ji Sa Touba moom itam. waaw Sa Touba noo gisee waxtaan bi. waxtaan bi kontaan naa ci trop xam nga instant yi amuñu dara luñ ciy dolli vraiment xanaa kay di leen wax ngeen kose suñu cloche de notification xam nga pour am bépp émission bu ñuy def à temps réel ñu ngi tàggatoo di nuyu ñëpp ñu fi teew incha allah. merci kontaan nañ ci yow wax dëgg yàlla lii plaisir la ci ñun ngeen bàyyi seen yitte yi ñëw ànd ak ñun ci émission bi xam ne lépp benn la bool ko ñun ñëpp ñoo ko bokk jaajëfalaat ñi nga xamante ne moo di techniciens yi kàggu sam waa ji jàmbaar la ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci moom pour ngeen bokk ci ñi nga xamante ne yéen a ñuy sponsorisé wala nekk partenaire ci ñun wala mën a dugal seen ay publicité numéro bàyyi noonu ci suuf daw leen gaaw seeti service commercial bi mën a jàllale seen ay publicité incha allah bu ko defee Mor lan ngay tàggatoo laataa nga ñuy tëjalee sëñ Babacar wala Fallou bu so sëñ Fallou bismillah. ah sëñ Idrissa kontaan nañ bu baax a baax si invitation bi comme ni nga ko waxee rek maa ngi nuyuwaat waa Diourbel yëpp di nuyu Serigne As mi fi jógee moom nga xamante ne bañ gënee nekk ndaw di tagg Seydina Muhammad sama yaay daf maa jël boole maag ndeysaan sëñ As ñuy ànd waa moom Serigne As mi macha allah kon lii du hasard. wallaay moom ma booleeg ñii nga xamante ne may ànd di tagg yeneen bi ndeysaan ñenn ñi tamit nekk say jarbaat macha allah nga boole maag ñoom ànd bi di rafet jërëjëf. di leen nuyu bu baax a baax di nuyu ñi nga bokk ak plateau bi. yal na yàlla defal la tawféex soxna Fat Kiné Dieng soxna Issa di ay nit yu bëgg lu baax bëgg diine fu ma nekk wax dëgg yàlla ñu fekk ma fa di nuyu soxna Diagne macha allah yooyu itam di la jaajëfal DJ jaajëfal groupe Aziz Ndiaye numéro 2 Jamil Sono Ablaye sëñ Cheikh Petit Papa élément sëñ Babacar si Abdou bi moom itam nuyu Samba Maxa Bas yi ñu war a mosal nag ñu koy dencal ba laylatul xadri ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah zawiya Maam Thierno Kandji jaajëfal nañ ñëpp nuyu nañ ñëpp kontaan nañ ci ñëpp yaa awa Rasoul yaa awa Diouf moom it di jàmbaar ci télé bi di fi def émission tey yaram waa xaw a sutante ñu ngi koy ñaanal yàlla fëgg boppam yàlla saafara ko bu baax ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee kuñ nuyu rek ñu ngi ciy ñëw parce que tey jii biñ dugalee affiche bi jot nañ ay message yu baree bari rawatina ñu nekk ci diaspora bi yóbbante nañ ñu ci kàggu ay nuyoo ndax liggéey bu rafet bi image bi nga xamante ne yaa ngi koy joxe ak son bi kontaan nañ ci bu baax ak équipe bi yëpp sëñ Fallou ci image yu rafet yi macha allah loolu it dafay baax ñu koy jàllale waaye di wax waa diaspora bi nañu jàpp ci suñu télé bi nga xam ne mooy Baolcom benn bëñ ci gémmiñ borom da cay sonn ndax mu weex Baolcom moo nekk ci Diourbel nekk télé boo xamante ne lépp loo xamante ne lu rafet la mi ngi ñu koy génnal di feeñal otim ñi nga xamante ne ñoo di jeune talent yi nekk ci Diourbel Mor loo ñuy tëjalee jotaay bi ñu def ñaan Sidi Abubakar kii mooy xutbul xaafiqay mbay xutbul xaafiqay mbay ndoxay baynal masriqi acca wal maghribi mbay san waaw waaw ali Brasim anda ñi fi bëgg sëñ Babacar waa Diourbel yéen lay wayal waa Diourbel yéen lay wayal ñi may seetaan lay wayal
mani yellay wayal loxo yi bakar dara man bay aram lo kuma jambay aram lo waaw aram lo kuma jambay bawat wele macaganya Sidi Abubakar bawal kom lay waye bawal kom lay waye ana murid yi seen loxo jakaw so besen fallo loxo jakaw murid ak Tijaan Xaadir Laayeen lépp benn la yéen lay waye murid ak Tijaan Xaadir Laayeen lépp benn la yéen lay waye waa Jurbel yéen lay waye daan nga góor gi dar la góor gi dar la ana ñi bëgg sëñ Babacar loxo yi ñu màggal góor gi ana waa kër sëñ Babacar loxo ca kaw ñu màggal góor gi mooy borom le 25 mars daanati waalo la yóbbaale ma woo may yóbbaale ma suma yóbbaale wul duma dem góor gi ndar la ana ñi bëgg sëñ Babacar loxo jagaw ñu màggal góor gi Seydi Bay di sa waaw nga de ko koy cummi kaay lo di ragal ak tiit yow ak tiit saba yalay xel dundal nga diine ji ay waleen ñu ñaari paas ak garga teeri na pasu garga moo di la man Tijaan la wala Idrissa dama musa dem benn tànt di way wi naan man Tijaan la am benn waay ju jóg di ma baatere nan la di ma baatere ba ma kontaan ma naan ko waa yow yaay kan mu ne man taalibe Sëriñ Fallu la ma ne Tijaane da ngeen xaar ba jég saa nit léegi damay wëlbati way wi way ko suñu mbokk murid yee wax leen ana murid yee man murid la Baay Zal borom leeri daana macha allah yaakaar naa ni murid Tijaan Xaadir Laayeen ñëpp mën nañ ci gis seen bopp loolu rek mooy Sénégal loolu mooy diine yaakaar naa ñi fi teew ñëpp kontaan nañ kenn ku ci nekk rek lii la ñu bëgg kenn ku ci nekk yëg ci sa xol mbégte waaye itam ñu yëg ne leneen li ñuy seetaan ci télé yi mën na nekk ci Jurbel pourquoi pas ñun ñoo ko fi war a mën a def tey kàggu jàmbaare gi mu def ba taxawal lu am solo lii wax dëgg yàlla ñun ñëpp war nañ ci mën a jàpp bés yi incha allah dinañ fexe nu ñu koy taxawoo muy gën di rafet màggal bu jotee gàmm bu jotee yëpp rek ñu taxaw kenn ku ci nekk ci télé bi ñëw feeñal yéenem feeñal li nga xamante ne mooy bëgg-bëggam ci dëkk bi bu ko defee kàggu téléspectateurs yi ñëpp kontaan nañu loolu lañ leen indiloon tey comme Laylatul Xadri merci beaucoup encore une fois sama rakk sama xarit Mor Abdou Aziz Ndiaye numéro 2 di jox nit ñi rendez-vous encore le 3 avril foofu ci diwaanu Thierno Kandji Kër Baye Socé Silla na ñëpp ñëwaa kàggu nga baal ma rek ma remercier sama téer bi maam Cheikh Sourang di nit ku baax ku mën li muy def dëgg yàlla di ñëw di ñu jox ñuy sol di jàmbaar bu baax a baax jaajëfali tey koo xamante ni wax dëgg yàlla woo nañu ne Baolcom bëgg na ci jàpp xam naa ni loolu baax nañu koy wax ndax itam kenn la koo xamante ne nit ku yàlla baaxal la bi mu seetaanee émission yi nga xam ne ci dañ koy def ci télé bi mu kontaan ci foogul woon ne sax Jurbel la waaye bi mu gisee Bawol bi ci la ma contacté gis ma ci ma ne ko Baolcom Jurbel la nekk jeune boo xamante ne nii yàgg nañu ànd man ak moom di liggéey depuis 2017 ca fële jaru tudd tur muy jàmbaar di ndaanaan ñun dañ koy safoo dañ koy faale bu baax a baax kontaan nañ ci ñëpp di leen jox rendez-vous incha allah le rendez-vous du soir avec El Mbaye ak toute l'équipe bi nga xamante ne ñoo nekk ci Baolcom incha allah dinañ ko dawal bés bi nga xamante ne mooy dimanche prochain na ci ñëpp taxaw na ko ñëpp di seetaan di ci commentaire mais di aimer mais di bés ci cloche bi mais di ko partager parce que doomi Jurbel yi ñoo ko def ni ko sëñ As waxee kenn ku ci nekk war nga cee mën a jàpp képp ku am looy jaay bëgg mu siiw dawal nga ñëw képp ku am looy wane bëgg mu feeñ dawal nga ñëw mi ngi noonu seen émission Laylatul Xadri la woon rendez-vous incha allah beneen yoon seen mbokk seen xarit Idrissa Ba
à ne surtout pas manquer émission yu mag yi ñuy amal jaa ngeen jëf.